jaa ngeen jëfati yi mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal tey rafetlu seen ànd ak ñun di sàkku ngeen wéy di abonné ak di partager ngir ngeen am lépp lu fi tukkee si ay xibaar yu wér te wóor si kàllaamay Kocc. am na keneen ku ñàkkaat bakkanam ci inondation yi am fii si Touba rawatina sa Kër Ñanga ginnaaw taw bu metti boo xamante ni taw na ko si guddik altine jàpp talaata si dëkk bu seel bi di Touba loolu nag moo waral ay kàcc yu bari am ndox si biir dëkk bi am sax ku ñàkk bakkanam sa Kër Ñanga ginnaaw ba bâtiment daal di daanoo loolu nag moo waral mu nekkoon njàqare ak naqar ak tiis si askan wa nga xamante ni ñooy yewoo si boobu la goxo am na keneen ku ñàkkaat bakkanam ni ki tey jii sa kàcc bi di Kër Ñanga mi ngi wuyoo si turu Sang Tall doon liggéeyee sa marché Ocass bu Touba courant moo ko maas ginnaaw bi mu demee di jàppale ak xetali benn xaritam boo xamante ni ndox mi moo duggoon seen kër moom nag mu dem xëyoon dem fa ngir daal leen jàppale si noonu si la ko ab courant maasee mu daal di ñàkk bakkanam moom Sang Tall ñu ngi koy jaal ay mbokkam di ko ñaan suñu borom daal koy yërëm te xaare ko àjjana tey sàkku si yéen ngeen wéy di abonné ak di partager ngir lépp lu fi dugg ngeen mën ko am si Kàllaamay Kocc.